jaajëf sëñ Jili Ba Majalis dañuy jàll ci xaaj bi tëj ci suñu page spéciale muy yóbbalu bés bi. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara la mas naa wax sëriñ Isaa Jenn mbaa du ngeen yàq dugub mu ne ko fasuñu ko yéene. sëriñ bi ne ko ndax xam ngeen luy yàq dugub am ku ne ko xanaa moo di togg lu ëpp ba noppi di ko wetti. sëriñ bi ne ko niru na ko nag waaye du moom. yàq dugub moo di lekk ba suur te doo def lu neex sunu borom ba mu rees. mu doonoon yóbbalu bés bi fa la ñuy jaaree ndar képp Actu 28 tey bi di leen dig daje ba dimanche bi ñu dëgmal incha allah di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.